moo tax sëriñ Fallou liggéeyam bi gën a rëy ci àdduna kere bi mu sañcee Ndindi dafa am ñeent fukki dongo yi mu njëkk àndal ci àdduna dongo yooyu buñ masaa di bay sëriñ Fallou day bind bu nawet bi àggee kaamilub sëñ Fallou dana àgg seeni tool àgg sëñ Fallou taxan loo leen ñeent fukki say matt buñ ko taxanee ba noppi sëñ Fallou jaay gerte ga def ko ci ñeent fukki bataaxel mooy enveloppe jox leen ne leen boole leen say matt yi ak bataaxel yi ak kaamil bi yóbbul ma ko ci ko tedd ki njaarim tey bu ñëwee kenn ku nekk day toog ñu ne ndawi sëñ Fallou da ñëw nañ sëriñ bay toog ba mu neex ko mu génn kum tollool ci dongo yi xool say wi matt mi rafet lool di mattum jalambaan muñ sat nga yëkkati sa enveloppe jox ko ne ko sëriñ bee la ko jox ba fanweer ak juróom-ñeenti jeex mu agsi ci jëwriñ ji bu taxawee ci jëwriñ ji mu yëkkati kaamilub sëñ Fallou teg ci loxoom na ko sunu waaja nee na lii la nawetoo sëñ Touba xool muy alxuraan mu ne ko ñu lii lañ nawetoo nee na yaar yëpp a ngi nii ñu jébbale seen mbay sëñ Fallou jébbale kaamilam sëñ Fallou ne leen bu ngeen sëñ Touba ne leen bu ngeen demee yéen ak moom ba booba yéen ak moom ba booba moo tax keroog bi sëñ Fallou dee sëñ Touba jëwriñu daara jooju nga xam ne moo njëkkoon a nekk jëwriñu daara yi Ndindi yoroon na way juru alaaji sëriñ alaaji Njaay Seex Ndindi moom mu ko nettali ci làmmiñam nee na ma jëwriñ jooju bu agsee ci buntu kër sëñ Fallou bi day fekk kër gi xat mu xalaat ne suñ ñeen fukk ñi rëy daanañ newet ak sëñ Fallou am nawet ba nawet bi jeex te duñ gis ku ñu wetti li daanañ yalwaani duñu am dara liñ mos a kus néew mu ñoo ko sëñ Fallou koy bokk tey kër gi fees ba mënumaa àgg du mën a siyaare waaye day taxaw ci buntu ba ñeen fukk ña nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja seeni tur lay tari du ne asalaamaaleykum di wax dara danaan Modou Mbeng Modou Fall Matar Diané Abdou Camara Cheikh Jong ba ñeen fukk yi àgg sëñ Fall du nuyu kenn day taxaw di ko déglu su ñeen fukk yi àggee rek sëñ Fall na ko man ak ñoom ba booba mu wanaat ko ginnaaw ndeysaan nga xam ne la ko sëñ Touba daan tontu la leen sëñ Touba daan tontu la ko sëñ Fallu tontu man ak yéen ba booba benn bis sëñ Fallu amul morom sëñ bi sëñ Fallou amul morom jar naa wax de waaw amul morom ñoo ngi siyaare bu baax a baax alaaji Mor Gueye di way juru sëñ Modou Gueye moom sëriñ Cheikh Bass xam nga sëñ Fallou li yàlla dajale ci moom ci ay ngëneel jëlale naa tabaxal sëñ Touba jumaa ji ba mu àgg mu jiiteel ko ci téeméeri ajjuma yu tegal yooyu ngëneel la feeñe gi Daaru Salaam ngëneel la dëgg la tudd gi fadlullahi ngëneel la waaye xoolal bëgguk sëñ Touba sëñ Touba moo bind ci ay xasidaam wax na li ma gën a bëgg ci sama xol mooy siyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaye sama yàpp yaram gàllankooru na xat anqa jismiya waaye dañoo gàllankoor sama yàpp yaram ba mënumaa dem sëñ Fallou moom la yàlla dogal ci doomi sëñ Touba mu njëkk taxaw makkatal mukarrama ajale sëñ Touba waaye lu yéeme da caa am sëñ Aliou Badara xam nga aj googu damay faral di dégg ñu bari di ko nettali waaye dañ ko taarixal bi ñuy dem alaaji Ibrahima Dia ak alaaji Mun Njaay Jóob la sëñ Touba àndaloon maam Cheikh Anta alaaji Mun Njaay musta ànd ak maam Cheikh Anta lu mu bindut day bind ba bind li paas yiñ paas 3420 ak 2840 ya nga xam ne moom lañ daggee woon ci biir ca bato ya ak argent de poche bi maam Cheikh Anta yóbbaale woon nga xam ne bi mu joxee kenn ñim àndaloon ñëpp kenn ku nekk say fere jox la argent de poche lim desal moom maam Cheikh Anta mu tubaab bi bu ko gisee da koy nangu téere bu ñu wax xisatul anbiya yàlla jël fooy bu ne mu teg ca benn kayitu xaalis ub ko muy kalpeem nga xam ne kenn du ko contrôler waaye xaalis la nee na bi ñu agsee ci banque bu ñu wax Crédit Lyonnais nekk ci l'Escandria fi lañ wecc koo xaalis bi fekk na sëñ Touba waxoon sëñ Mbàkke Buso lu yéeme te sëñ Fallu fekkiwu ko nee na woon sëñ Mbàkke Buso maag yow danañ mas a ànd dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam booba lay taalif xataaba xal bi yàlla mallaahu sallamani mu ne ko danañ mas a ànd maa yow siyaare ji rasulullahi suñu demee ba ci madinatul munawara fa mu tëdd danaa fa jàng xasida gii nga doon sama seere sama digg ak moom sëñ Mbàkke Buso di topp loolu di topp loolu di topp loolu di topp loolu waaye ngëneelul sëñ Fallu mu ne si ko jeexal sëñ Touba xëy benn bis ci Touba na soxna Awa Buso wutal ma sànqal wutal ma pepp defal ma ko sànqal damay waaj a siyaare ji rasulullahi sa borom nag nee na lépp loo bëgg nga fas ko ci ndax dana la ko ci defal soxna Awa Buso wut pepp def ko sànqal ba mu àgg mu ñëw taajal ko sëñ Touba sëñ Touba na ko awa baa fas nga ci mu ne ko fasaguma dara ndax damaa xamagut ba xam mel na ni nga bëggam déet sëñ Touba xool ko làmb sànqal si na ko hakaza awa nii laa ko bëggee woon sa borom nee na nga fas soxna awa na ko maa ngi fas ci sama borom
di ko jaarale ci yow mii mu ngay sama sëriñ lépp lu sa bëgg nekk ba nga nar a sol sa daal yu wuti ko loola yàlla na la fekk si loolaa gàllankoor sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa xëy ne la ma bëggoon ci rasulullahi ba doon ko sàkku ji sa borom defal na ma ko anna baytallahi al-haram tarfa'uhu al-malaikatu ila Tuubaa wa fihi rasulillahi maha amini wahiyillah la ilaha illallah jërëtul may dem de yàlla yëkkati na baytallahi al-haram mbóot ma booleeg Moustapha ma ne ci biir ak Jibril ma daan andi wax yu ga andil ma ko Tuubaa ma siyaare ko est-ce que lu gàtt lay doon sëñ bi la ilaha illallah capitalu Sénégal fu mu ne woon Ndar lu ko andi Ndakaaru wax nga dëgg de du ñu bâtiment yi de bâtiment yi daa ñëw waaw luñ toxal waaw décret ba rek décret ba rek lañ toxal képp kañ décret bi rek bu toxoo mu toxu Ndar moo tax Serigne Touba digg mag Moustapha mu ne su ko wax Serigne Mbacke Bousso aj googu bi sëñ Touba gàllankooroo sëñ Mbacke Bousso dem aji ànd ak sëñ Fallou 1928 plateau bi lu yéeme la. nga 2018. bu garaaw la. 2018. 1888 lañ sañ ci Touba. 1928 la sëñ Fallou Mbacke dem Madina Makkatal Mukarrama. 2018 nga nekk. laay 18 yi mënoon naa cee ñëw yu bëree bëri la yu daje ci Touba. di nga si ñëw kañ. wala di nga si mos bokk. waaw mais gis nga sëñ Mbacke Bousso. mën na ñàkk. nee na dañoo julli fajar. moom sëñ Mbacke Bousso. dañoo julli fajar. nee na mën na ci penku barab bi. ci penku barabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nee na di def samay ziar. sëñ Fallou féete ma sow. ñu seq ñun ñaar Moustapha. te sëñ Touba loolu la ma waxoon nee na ma bu ma demee Màkka da nga ma toog ci penku ma toog la ci sow ñu seq Moustapha may jàng xataaba xal bi yàlla ma. sëñ Mbacke Bousso nee na ma julli fajar toog ci barabu yonent bi. ci penku bi di jàng di def samay ziar. sëñ Fallou julli fajar dem ca sowu ba te yëgante woon ñu ñaar nee na ma dégg mu yëkkati xataaba xal bi yàlla ma sëñ Mbacke Bousso mënut a àggale ndax i ronxoñ mu bàyyi fi mu nekkoon jóg déplacé wu fekk sëñ Fallou fi mu nekk ne ko yaa ngi may bëgg a jaaxal de mu ne ko kala ko waxoon ma ne man mii maa la ko waxoon mayut sëñ Mbacke Bousso mu wax da ko ne man mii la maa la ko waxoon looloo tax mu ne lan maay sëñ Touba gis nga li sëñ Gànna wax ne sëñ Touba nee na li ne ci man danaa ko def ci Mouhamadul Fadal su ci xajut ma xajal ko ci. xajal ko ci. mu fekk ko ci mu tawat mu ne xajal baa loolu sëñ Fallou wax na ko fu ne. maay sëñ Touba. su ngeen ma noppee gis doomi sëñ Touba.